man su ma dee rek naxal ma rey da ngay dox ci dëkk bi gis mécontent yi ñi xam ne am nañu woon ak ñun foo romb benn argument la lay jox waaye saa yi xeeñagul neex de waxal ñu woon lii de sa gars yi lu ñuy xaar xam nga loolu bëgg a xamal ñun Sénégal bu doon train ñu ko fekk mu déraillé maanaam tegotewul si kaw raay bi dafa déraillé waaye léegi train bu déraillé boo ko fekkee kay looy def mais jëm ko tegaat ci raay loolu ñuy def fu mu ne nii bala ngeen naan train bi na daw na yegg Saint-Louis Louga day fekk mu tegaat ci raay pour mën a daw loolu lañ fi fekk loolu la leen Sonko bëgg naa leen j'ai trouvé un pays en ruine barke Rasoulaay dañoo yàq te dëkk bi dem donc bu la ñu fantoog ay yooyu noonu quoi ab kër mënoo ñëw fondation bi baaxul isin fi dal bay màbb nekk dalu xor nga ñëw ne da ngay peinture wala da ngay teg ay R+1 ci kaw déedéet fondation bi ngay gasaat defaraat ko defaraat dal bi pour mën a yëkkati Sénégal foofu la toll dans un état très critique donc bàyyi leen ñu jël train bi tegaat ko ci raay bi fondation bi ñu déjjati ko isin fi toj dal bi defaraat ko après nag lu ñuy def soo ko def train bi mënul daw ndax train bi daal déraillé seen gars yi ñoo ay cuune dugg ñu ci guuta goo xam ne kenn xamul fu ñu jëm Sonko avant mu ne ci dëkk bi lu mu doon wax ba mu demee ba tiim dossier yi barke Rasoulaay tuuti mu xaru parce que lu mu yottoon rek gën na kawe loolu noonu ay vrai kañ la ngeen